asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bu rëy bi di émission démb xam ngeen niñ ko baaxoo defee émission démb daf leen di demal ci suñu histoire réew mi ak suñu site historique yi fii nu taxaw tey jii di site boo xam ni kenn mënut a wax histoire Sénégal te ñëwuloo fi parce que fii mooy Pathé Badiane la grande bataille de Pathé Badiane bi nga xamante ni julliti Sénégal yépp ñoo àndoon ak Maba Diakhou Ba ñëw pour taxawal l'islam xeex fi ñu bari sax dañuy wax ni bataille bi su fekkoonte ni Maba Diakhou ak jullit yi pertoon nañu ko tey victoire bi l'islam am ci Sénégal ba nuy woowee 95% de musulmans xëy na du mën a am fii nag le 30 novembre 1865 la xewoon dinañu dem nag ci ñi nga xam ne ñoo xam histoire bi ñu laaj leen ko ñu wax ñu ñan ñoo fi àndoon ak Maba Diakhou Ba ndax di ngeen ci dégg ay Mame Mor Anta Sali ak ñi sant Niass ñi sant Xuma maanaam daal képp ku nekkoon érudit ci l'islam keroog le 30 novembre 1865 ñëw nga fii ànd ak Maba Diakhou Ba pour défendre drapeau l'islam ba tey jii drapeau l'islam taxaw ci Sénégal. jàkk ji suñu gannaaw jàkk cosaan la ci fii ci rëpp Badibou yi ndaxte bi Tafsir Maba Diakhou Dièye ànd ak rakam ju baax ca Mamou Ndari Ba Cheikh El Hadji Omar Foutiyou Tall ca Kabakoto en 1846 ba mu jox ko ndigal ci jaar ji ak jox ko wirdu salaatu Fatiha bi jàkk ji moom la Tafsir Maba Diakhou njëkk a taxawal fii ci kaw kaltu dëkk baayam bi nga xam ne mu njóg am Pathé ak yaayam bi Diakhou Dièye nekk fii jàkk ji fii la ko njëkk a taxawalee njógu am Pathé nag mu ngi cosaanoo ci Manding Ampaye ci Koli Tengala mu ngi dëkk ba ñuy wax Mbantu ci weti Podor foofu la jógee nekkoon ab afisi alxuraan di wër jaar ba Jolof jaar Kajoor ñëw dugg Saal fii ci Gambie dëkk bu ñuy wax Tooro ci la jógee ñëw sanc Tawakal dëkk bii nga xam ne fii la Tafsir Maba Diakhou juddoo ak rakam yi en 1809 la fi juddoo moo Tafsir Maba Diakhou jàngee fi tuuti bi ceddu yi commencé nag yëngatu ci lëmbe réew mi la ko bàyyim génnee fii yóbbu ko ma dem jàngi Longo ci sëriñ bi jox Babacar Mbaye foo la jàngee alxuraan ba mokkal ko nekk fa takk fa soxna 1827 bi bàyyim njógu am Pathé génn àdduna ci la ko rakkam yi jëlee Ablaye Oulimata Xuma mi nga xam ne borom dee ndekk gi ci Jaxaaw Mamou Ndari Ousmane Soxna Manga Malamine Ba rakkam yu baax ya dem seeti ko ne ko suñ bàyyi wàcc na liggéey te fi nekk ni yow yaay fi mag yaay taaw kër gi il faut nga desiwaat fii loolu mooy indi sabab Tafsir Maba Diakhou Dièye desiwaat fii ci Saalum ci ripp gii ci Tawakaltu bi mu demee Tawakaltu nag mu am bés ci nanji gi jul ajjuma Ousmane soxna ñaan Jóob moo fa newoon benn buur ci Saalum bu ñuy wax ko mën daa moom bu songu leen ci jul ajjuma rey fa juróom fukki kàng yoo xam ne kenn ku ne bind na téer alxuraan bi sëriñ wanaan gaañoo ñu dem jaale ji mu naqati loolu sëriñ si Saalum ci lañ dajee nag àndaloo buur daal di mi nga xam ne mooy bàyyi Maba Birane Cissé mi nga xam ne mooy ci lien naa Maba Diakhou la bokkoon wax ne na ngeen jëlee Tafsir Maba Diakhou Dièye ñaancoo la wàllu yo la borom askan mu cosaan ci Manding Ampaye keneen ku fi jiite jaar ji bu la tubaab bi toppee dana tas askan loolu la ko tubaab bi kale la ko sëriñ si fal jox ko nommé ko almaami mu dem nag attaqué Saloum récupéré dem joxe ci alalam pour dellu nangu prisonniers yi nga xam ne jàppoon nañ ca nanj gi ci la commencé na di ñaan di wéru sanc dëkkam ba nga xam ne ca kër Maba Diakhou ca gannaaw Porokhane en 1850 ci la commencé di ñaan ba nga xam ne affaire yi mën na ba nag ñëw conquérir Nioro en 1860 boobu Nioro mu ngi tuddoon Poos Dima mooy poos benn garab la ci biir Saloum Dima ci soose la maanaam mooy garab gu ndaw gi poos gu ndaw gi ba ko Maba sañkee nag nangu ko ci soose yi ci ki ñuy wax Mat Jaxeer Jere ba Moroon
ci la ko tuddee Nuuru Laay leeru yàlla ñi ci taar ñi ne la ko tuddee Nioro du Sahel en souvenir ci sëriñam bi El Hadj Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne sanc na am na Nioro ca biir Mali donc loolu la doon liggéey pour l'islam taxaw ci Sénégal gi mooy oote bu rëy ñëpp uy si ko naam Dramé naam Mbacke naam Si naam Ñang naam Touré naam Dieng ñëpp uy si woon Nioro fii ànd ak moom ñu liggéey bu rëy ci l'islam gi boo tax moo wax ne sànq ca xare bi amoon ca Pathé Badiane ñëpp a ngi woon Nioro ñu duma tubaab yi tamp drapeau l'islam waaw. ñu indi tuuti ak tënk rek ci leeral li nga xam ne mooy Kër Seet ak Maba Jaxu Kër Seet ak Maba Jaxu mooy Jaxu jiyee leen boole Maba ak Seet ñoo bokk ndey Maba moo nekk rakk ci Seet looloo dogalu sunu borom bi indi woon Kër Seet ak Maba li ko waral mooy Seet Njóogu moo sanc dëkk bi Njóogu nag moo jurul Maba waaye Seet nekkoon doomu jille ci moom loolu mooy li nga xam ne moo boole ñaari kilifa yooyu ba seen ànd bi yu bëree bëri juddu ci tënk rek la ñu def buñ ne Kër Seet nag tey mooy tabakaltu bi nga xam ne Njóogu loolu la tuddoon dëkk bi waaye ci làmmiñu Maba moo tuddee Kër Seet Jaxu ne ko mag ànd nañ ànd boo xam ne àndub yàlla la dëkk bi yow laa ci adressé loolu moo di Kër Seet Jaxu waaw ci tënk. nga kóllëre ndax seen ànd ba ànd bu rafet la woon te bi Maba songee jaar bi ci waajaayum nit ak gune ak magam wuufoon na ko ànd ak moom nangu ko jiital ba pare topp ci ginnaawam ci la ko waajale woon nag jox ko yi nga xam ne mooy jumtukaayu geeram ci côté lii nga xam ne moom la ñuy war a jublu léegi muy gàllaaj yi loolu moo waral bi mu demee ba nga xam ne faatu sës na pour mu war a wuy ji boromam te xam ne ne loolu mooy li jege mun nañ ko delloo siwaat ci kër gi nga xam ne fa lañ ko ngemmeon te mooy kër ndeyam loolu indi bagage yi fii ci Kër Seet Jaxu waaw mbaxana mi buñ koy gis mooy boo xoolee Maba toujours colinam tañ lay daf cee nekk gu mag goo xam ne moo nekkoon ci boppam bi lii nag moo jiitoon ci boppu Maba bi lii la jiitaloon tañ lay ci koom lii nag ay mbir la ndax maa ngi dina suma xarit boo xam ne mën naa seede ci li may wax mooy am na foo yëf yi daan toll ci méttiwaay mbaxana mi da ko daan génnee teg ko ci suuf jamono boobu nag mbaxana mi dëkk buñ ko mos a teg te ay ceddu nekk fa boobu dëkk moom keroog mu tas armu la woon ci jumtukaay yi mu daan demee lii la jiitaloon ci yéreem muy ndombo gi ànd ak yet bi bu ko jiitalaan dafay fopp xaftaan bi muy garam bu yi mu daan jiital teg ci koom ñun nag li nga xam ne loolu lañ ci am muy loo xam ne ñu ngi koy jëriñoo ba tey mooy ba fii nii ñuy wax ak yow képp koo xam ne jaan matt na la buñ la solali lii dafay wàcc waaw loolu moom ñu ngi continuer di ci jëriñu buñ demee ci téere bi mu bindi tamit lu yéeme la ndax boo seetloo Maba dundam guddul lool bokk ci dund yi ñuy lim ci yéemu ci gudd waaye boo xoolee mbind mi ak ñu ne la Maba def na jaar diir bi mu ko def jàng na fi mokkal na fi nga xam ne mbiru yàlla daal moo yéeme lii moom moo ko bind ci loxo boppam bokkoon na ci nag lim joxoon ab géwélam ne ko demal nga delloo jël ma ko Kër Seet Jaxu mooy fa ma jógee muy suma këru ndey boo demee nga teg ko ci famille Njaañan loolu moo ko indi tey ci sunu loxo mag bi di Amath Diagne. Maba Jaxu comme ni nga ko bëggee cosaanam mooy Fuuta Maba Jaxu bu ngi bokk ci ñi ñuy wax les Deniyankobe du Fouta. Les Deniyankobe ont régné dans le Fouta de 1664 à 1715. 3 siècles ñu bokk ci Koli Tagale bi nga xamee ne révolution islamique am na par Thierno Souleymane Baal en 1776 ci la maamam Pati Dulo gàddaayee ñëw Jolof ànd ak jabaram Pendali ak ñaari doomam Njoogu Pendali ak Abdoulaye Pendali Njoogu Pendali moom ngeen ay wax Njoogu Ampaté moom la bàyyi ji yar Jolof jàngal ko alxuraan ba mu mokkal comme tout bon tukuleur
mu quitté papam jëm en Sénégambie au sud du Saloum bi mu ñëwee ku ñuy wax Malick Diagne dalal ko ak Kër Seydi Diakhou ñu dëkkit bu rafet ba ab diir Malick Diagne ne ko comme yow sëriñ daara ga man sëriñ daara laa ñaari kuy duñ naan ci benn mbalka il faudrait que ñu créer la sa dëkki bopp ñu dem à 2-3 kilomètres defal ko benn dëkk bu ñuy wax Tawakaltu ala laay mooy tawa boobu ngeen demoon seeti ko bi mu demee tawa foofu la yàlla def mook jabaram Oulimata Xuma bi nga xam ne moo jur Abdoulaye Oulimata Xuma bi jëloon Selbe Diouf mu am ci maram Selbe bi am ñoom soxna Asukan moom la amoon comme jabar yàlla def Malick Diagne gaañu ñu jël seet joxu ci boppam jël yaayam joxu jéy dénk ko njóogu am pate mu am ci Maba Jaxu lii moo indi sunu diggante ak njaañeen yi seen maam Malick Diagne moo njëkk a jël joxu jéy waaye bi mu gaañoo lañ ko jël jox ko am pate mu am ci Maba Jaxu comme Oulimata Xuma amaguloon doom yàlla may ko doom ci at bi ci tegu muy Abdoulaye Oulimata Xuma Maba juddu 1809 kii juddu 1810 lii mooy suñu diggante ak njaañeen ñi bi Maba toogee ñu yar ko foofu ba mu jeexal alxuraan à l'âge de 12 ans mu gis ne buur soose ba fa ne jeere ba maroon daf daan bañ kuy julli sëriñ si ko waroon yëpp bëri woon nañ waaye dekkewuñ fa lu mooy di ko bindal lettre di ko bindal saafara di ko bindal téere ku ci bëgg a julli xanaa nga daw dugg si biir néeg Maba ne ko waaye bàyyi lii lu ngeen ko nangoo mu ne ko doom bul mu indil coono li nga fi fekk doom moom laa fi fekk bul mu indil benn histoire mu daw rawale ko Kajoor yóbbu ko Longoor pour mu jàngi ba mu demee jàng ba pare fa mu ne dootuma ñibbi fële parce que la ma fa fekk neexuma mu dem dans le pays de sa mère muy Jolof samp fa daara di jàngale yàlla def ci diggante bi en 1827 bàyyi ji gaañu Maamu Ndari rakk ji constitué benn délégation ne il faut ñu jëli suñu mag parce que bëgguñ suñu daara papa fay mu toog ab diir door a ñibbisi bi mu ñibbisee jeere ba maroon moomu bëggoon na ko appâté sax ne ko dama lay def ministre lii dama lay def lii mu ne ko déedéet bàyyi ma ci li ma bëgg njàngale alxuraan bay tool yi ba mu laa bëgg muy organiser wu bëggoon fi dindi li fi nekkoon temps boobu comme moom dafa judd ak rawaanis El Hadj Omar Foutiyou am na lu mu doon xaar waa Saloum aussi gis nañ ci moom loo xam ne situation boobu ñu nekk moom rek moo leen ci mën a dindi ku ñuy wax ànd la buri daado dajale waa Saloum yëpp ca wanaar ne leen kat doomi Hampâté ji doomi Njóogu Hampâté mi buñ ko jiitalee danañu mën dindi ci lu bëree bëri ca lañ ko defee l'Almami du Rip waaye ñooñu dem nañ bay bugg a xaddi parce que toog nañ une dizaine d'années yëngatuwul parce que mu ngi doon xaar ndigali El Hadj Omar Foutiyou mais keroog bi El Hadj Omar ne cëpp yàlla def moom mu jógee Fuuta rek jubal bi mu jógee Màkka jógee Fuuta jubal directement Pakaw muy Sédhiou dafa fanaan bët set bu dem Banjul ba mu demee Banjul famille Mamadou Diallo la njëkk a jox wadi salaat fati après mu ñëw Kabakoto rencontré fa Maba Jaxu tudd woowu yëpp mu ne Maba Jaxu moo ko ci doy bu jox ko wadi salaat fati ca la booba ñi nga xam ne ñoo waroon Maba Jaxu yëpp ñoom suma maam Mor Anta Sali suma maam Mor Abdoulaye Niass Maama Ndari ñëpp ay Ahmadiyya leen kër lañ jël wadi salaat fati Maba Jaxu moo njëkk jot wadi salaat fati ci Sénégal Maba nag yàlla def na bi mu gisee El Hadj Omar Foutiyou ñu jublu ci jihaad bi mu jox ko ndigal te ndigal boobu nag
su ma bëgg a brûler étape yi ci la ñëwee rencontré am na lu bëri lu mu def mënuma bañ a wax ci Pathé Badiane parce que Pathé Badiane li ko waral mooy Lat Joor ci boppam moo ñëw nëbb si foofu gouverneur yónnee ci Maba Jaxu ne ko yow jotewuñu ak yow dara parce que tu défends un culte purement religieux waaye nag ku garder sa noon la te ñun bëgguñu noonu ak yow dañ bëggoon nga libérer Lat Joor mu ñibbi Maba ne ko xaj sax bu dawoon ba wàncal gertam ñëw ci man danaa ko raay denc ko asumaak nit tant que Lat Joor mu ngi ci man di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah julleeg man duma ko bàyyi kenn du ko fi jëlee loolu métti leen ñu ne nag léegi ñoom danañ marcher contre vers le RIP pour combattre Maba Jaxu pour obligatoirement mu libérer Lat Joor. fii mooy toolu xare bi ñuy wax Pathé Badiane fii la Tafsir Maba Jaxu ànd ak jullit Sénégal yi jàmmarloo nag tubaab yi nga xam ne Pinet-Laprade moo ko dirigé woon mu amoon ci bés si 30 novembre 1865 fii lu tax ñu naan Pathé Badiane Pathé Badara lay tekki fii ndox moo fi amoon benn sooso bu ñuy wax Pathé moo fi newoon jàllale nit ñi ñu koy wax Pathé Badara lu waral nag tubaab yi jàmmarloo jullit yi fii Sénégal yi fii maanaam Lat Joor moo jóge woon Kajoor ñëwoon Ñooro gouverneur Pinet-Laprade yónni le commandant Sabatier ne dafa topp ab naata mu dugg ci toolam pour na ko génne waaye mag ñi dañu amoon ngor amoon jom am digne am honneur ne xamal Pinet-Laprade ne ko France tubaab yi ne leen réew mii réewum Sénégal la Sénégal yee ko moom te RIP gii réewum ku fi ñëw kenn la génne tubaab yi préparé Maba yónni directeur renseignement généraux yi nga xam ne mooy Bokar Alpha Kane ku ci joué ci xeex bi ci la bokk moo infiltré tubaab yi ay weer réunion bu ñu def fekkee na ko xam ne nam demee yëpp la jël indaale pip ak almet ñëw Ñooro ne Tafsir Maba mbir mi mën na tubaab yi dinañ ñëw ay ab diir bu néew dañ ñëw Ñooro ñu tëgg tabale ji ñaar fukki tëgg dajale sëriñ Saalum yëpp seen Sénégal yëpp daanaka ñëpp a ngi woon fii muy ñan Maam Mor Anta Sali nga woon fii Poroxaan Mamadou Ngaja Ñas ak Alaaji Ablaye Ñas baay doomam ji Alaaji Ablaye Ñas mi jur Baay Ñas ñu ngi woon fii Matar Kala Dramé nga fa woon Jaata Sele nga fa woon Jeyta Jeng bu Njaabacounda borom dëkk Njaabacounda nga fa woon Mori Dulo Galajo Dulo Dee Sadio Katim Cerno Layin Maram saa wala bu si jëri jiru Cissé Maaju Xadi Sam Cissé muy Sëriñ Pakala Ndëri Kani Touré Seet Kani Touré Samba Xoja ak Samba Tambédou Gumba Gueye Birane Cissé Albour boobu Lat Joor bi muy ñëw boobu mu ngi ànd ak juróom-ñaari leen naa ko gën a jege muy kan Demba War Sall Alburi Seynabu góor gi bu Nama Joor Ibra Fatim Sarr bu dafa béy Maxet Gueye ñooñu la Lat Joor àndaloon ñëw fii muy xeex boo xam ne xare bu métti daanaka li fi daanu ak li fi lim rassemblé dajale ci nit doomu aadama dafa jéggi woon dayoo nee nañ ne tubaab jullit yi matoon nañ ñeenti junne wala juróom-benn junne jullit tubaab yi matoon nañ juróom-ñetti nit juróom-ñetti junne doomu aadama ñoo fi dese woon tubaab yi ànd ak ñenn ci ceddu ci réew mi pour tas Ñooro waaye bañ tëggee tabal ba ñëpp dajee ñuy waxtaan borom kursi tey ba boobu tam ba xamal ne ngañ ëmbari xari ñang Mbàkke muy Maame Dabax Malick mi ngi woon fii Ñooro bu ànd bu daal seen foon ñii ñaan dugg xulwa ak ñoom Maamu Ndari Ablaye Ulumatu Xuma ñaan ba génn ñu préparé bi ñu waxee la Lat Joor génn taxaw ne Tafsir Maba tubaab yii xam naa ne xeex naa ak ñoom Loro xeex naa ak ñoom Mexe xeex naa ak ñoom Louga seen doole yëpp muñ ci kanu yi nga xam ne bu saqatee mën na rey juróom-ñaar fukki nit. yàlla def na ci temps boobu
Lat Joor ci boppam déjà amoon na histoire ak tubaab yi xam na tubaab yi Saalum Saalum yi commencé di werante mu ne leen ñii ngay ne wax te ñu ñëw ci ñun yéen xamu leen mosu leen a gis am nañ bët yoo xam ne buñ ko xoolee fii danañ gis ba ca penku ba am nañu fetal yoo xam ne buñ ko taalee fii mën na yàq lu bëree bëri man xam naa leen parce que tase naa ak ñoom Maba Jaxu ne leen may leen ma li laay war a soli Lat Joor dirigé ma kii opération boobu Maamu Ndari Ba rakk ji nga xam ne moom la gënoon fonk ci baatin nga xam ne boo demee Nioro sax bu ñuy gëñ dañuy wax barke Maba ak Mamour Maamu Ndari moomu moo daan dem Banjul lu mu fa jëlee ci kurus gi jëndee ko ay munitions ay balag lu dekk ñu def ko ci ay kees indi ko kees yooyu nag moom lañ suul ci janji Pathé Badiane les termitières lii moo tax ñu ne leen Maba def ne bu xeex bi tàngee ba tàng bu ngeen tibbee ci suuf si bu ngeen ko taalee defee ci fetali mu tàkk loolu mot d'ordre bi mooy dem leen ci termitières yi parce que boo yéene kees bi dafay diis wala sa ennemi nangu ko boobu àll bi dafa lëndëm Pathé Badiane c'est un bas-fond ay garab ñoo ko bordé gaa ñi embusqué de part et d'autre Pinet-Laprade marché avec 2000 hommes bi ñu ñëwee ba Gàppaax ñu gis ne Lat Joor avait taillé quelques arbres en simulacre de soldats mu commencé de tirer garab yi daal mu ne tiens on a atteint une partie kon nag nañ avancé bi ne yulub ci biir alors dégg naa ñu ne fantassins yi ñoo jiitu cavalerie tegu ci artillerie tegu ci jeunes yi doon xëcc seen fas yi ak seen avec des mulets yàlla def am benn soldat bu Maba Jaxu bu éternué kooku fekk na kële aussi almetam daanu mu doon jëli pour taal cigarettam mu dégg kooku éternué mu xool ci àll bi gis ko rek il a sonné l'alerte mu gaañu ñii dem nañ gaañu waa Maba Jaxu defee na ndax ñoom lañ wax ne nañ génn ñële it defee na ndax am na lu xew ñu jaxasoo ñii nag jaas yi balaa ngay def kii ñu def corps à corps boobu moo indi cette débandade ñii jaar nii ñële jaar na li et puis Pinet-Laprade a été atteint à l'aile gauche dañ ko jam boobu bi muy ñibbi kenn xamul fu mu jaar ñii dañ ne dafa jaar Ndaama jaar Kasa jaar Birkelane ñibbi en tout cas 2000 hommes yi noonu lu ñu demee Maba Jaxu a gagné cette bataille à cause de Lat Joor ce qu'on appelle la bataille de Paoskoto dans le bas-fond de Pathé Badiane. bi ñu waxee la Lat Joor génn taxaw ne Tafsir Maba tubaab yii xam naa ne xeex naa ñoom Loro xeex naa ñoom Mexe xeex naa ñoom Louga seen doole yëpp muñ ci kanu yi nga xam ne bu saqatee mën na rey juróom-ñaar fukki nit léegi nag li ñuy def mooy nañ fexe ba kanu yi bu ñu tàkk parce que suñ armée bi ñoo leen ëpp fit ñoo leen dàq xeex ñoo leen gën a ñemee fuuf ñoo leen gën a gaaw waaye buñ nëttee kanu yi am nañ ndam Abdoulaye Oumar Xuma mi nga xam ne moom Maam Al Amin ak Cheikh Tidiane ak Pape Malick tey mi porte-parole xalifa Tidiane muy rakk ci Maba Jaxu topp ci Tafsir Maba Jaxu mu ne waaw loolu am na waaye tubaab booy xeex moom boo ko bàyyi fekk sa réew parce que bu la gañee bu la fekk dëkk bu la gañee mën a tas sa askan tas yàq sa dëkk bi nañ génn tase ak ñoom mu ne nag Lat Joor ne bi may ñëw jaar naa foo xam ne dafa am ndox tubaab dafa bëgg fa am ndox muy Pathé Badiane moo xor toolu xare bii tey ngeen gis tey yii nii ñu xaaj armée bi ñeent xaaj ñii des Nioro pour aar jigéen ñi ak xale yi ñu ñëw ba génn Paoskoto ñu taxaw am ñu nekk ci penku xare bi toolu xare bi ñi nekk ci xarfu bi xam nga bu xoolee fii xur la ñu musóor garab yi ak gaj yi bañ mel ni ay nit biñ dugg see ñu jëlee tir de lutte ñuy repérer ñi nga xam ne ñoo yore kano yi nga xam ne mbar xel ñoo koy xacc ci la jot joxe si assaut bi gars yi song leen éliminer ñi yoroon kano yi commencé leen tubaab bi am perte yu bëri na di Kani Touré borom sabax jàmpi na ba ci épaule te ci guerre bu Cheikh ba suñ ko blessé dafay perte bi tur bi
et ñu am perte yu bëri ñu daanu ci ñoom ñu rebrousser chemin bés boobu ci la Maba Jaxu toog ci benn ron garab fii ñoo ko indi tubaab muy wadd leen njett maanaam leen wakk keroog la Maba Jaxu am tur wakk bi moo tax tey ñu naan wakk ma ca somb parce que loolu moo ko indi parce que dafa toogoon di tubaab bu ñu jàpp indi la prisonnier moom moo lay wakk njett la xoos la wadd la loolu moo indi tur wakk bi. Maba dundul lu mooy 58 ans 58 ans yooyu presque à l'âge de 40 ans la commencé di jóg ci yu demee noonu li ko may succès mooy képp koo xam ne dajaloon na la ci wetam muy érudit yooyu ba la wax comme Mor Anta Sali comme Ablaye Niass comme Matar Kala Dramé comme Goumba Gueye Sandial comme Katim Thierno Touré comme Alwali Ndemène comme Birane Cissé ki mu defoon bu mu di Kaymoor ñooñu defoon ñëpp ci wetam deful leen noonu dara lu muy ay nawle yoo xam ne dañu ñëwoon ànd ak moom mu ne leen bu ngeen toogee ku ci nekk sa gox tubaab bi dina la fekk lekk la ko mbeñ ñëw leen ñun ñëpp ñu jógee fii dajaloo former benn bloc mën a lutter jëm au nord nga xam ne lépp loo xam ne tubaab banque def ñu mën leen a opposé lii moo taxoon mu def leen fa ñooñu nag tey jii macha allah ñoo nekk fu nekk ci këri daara yi bokk ak ñun ci zahir bokk ak ñun ci baatin ñu jëlante fu ci nekk suñu mbokk yaa nga fa ñoom seen mbokk ngi ci suñu biir ñun ñu bokk doon mbokki Sénégal yëpp di ñaan yàlla def jàmm Maba Jaxu wutul dara xaccowul dara lu mooy l'islam bi boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah yaa ngi moom yéen bokk bu dul loolu même boo santoon waxuma ne ñaari yoon ba sax ñetti yoon bokkul yow. bés bii mu am ci 30 novembre 1865 ci la maam Cerno Birahim Mbacke juddu ca Porokhane ñu ngénte ko Njaabakunda muy bés bu am solo ci diine ci Sénégal ci l'islam parce que ñëpp a ngi woon Nioro te dama yaakaar ne Sénégal war nañ ci fàttaliku bés bii mu ndax lan parce que dafa am ñoo xam ne joxe seen bakkan joxe seen deret joxe seen alal pour islam mën a taxaw julli Sénégal 30 novembre bu jot war nañu wàcce kaamil ñaanal ñi nga xam ne ñoo tax loolu am tey ndamul islam la nag parce que boobu réew mi dafa métti woon tubaab yi lëkkaloo ceddo yi def leen neex waaye yàlla ku ànd nga am ndam yàlla nag ñoom boo xoolee kano yi xool fetal yi ak jaas yi ñu yoroon ak fett yi ñu daan tubaab yi fii loolu mbir yàlla la waaye yaakaar naa ne alaaji bés bi ñu war a fàttali ko bés bi ñu war a jox gëdd si tool bi xare bi lañ ko war a jox gëdd war nañ toog képp kuy dem Casamance mbaa koo jaare fii war na xam lan mooy xew fi dafa leen tab loo xam ne ñëpp xam ko parce que boo xoolee ña ngi koy dagg di ko jéem a bay dañ ko war a protéger damay inviter le gouvernement du Sénégal di gërëm aussi le maire de Paoskoto xam ne mu ngi ci jéem a def lu ne ñu inviter gouvernement bi que ne tawle xar Alimane le maire de Alimane dañ koy gërëm parce que chaque fois muy xalaat nan lay valoriser site bii tey bu ko gis barrage bii mu def fii tey kooku pare na pour def leen léegi nag gouvernement ñoo ci war a jàpp ndaxte lii Sénégal yëpp ko bokk dañ ko war a porter ku fi jaar xam ne lii moo fi xewoon parce que ñun lii mooy suñu ndam li ñuy jàngal ci école yi lii dañ ko Sénégal dañ ko war a xam am na ñu jàng école yoo xam ne ko dañ koy dégg dañ ko war a xam mbatale ko élèves di ci def sorti pédagogie di ko gëstu ji ENOA dañuy jàngale stratégie guerre bi nga xam ne ci la tas Maba Jaxu gagné tubaab bi fii chaque sorte de promotion moom lañu joué Petra ànd nag ñoom ñaari yoon fii ñëw fii nekk seen guide alaaji daal loolu moo amoon fii parce que ñëw la joor la ñëw gàppaax yónnee ndaw Maba xamal leen yónni Birane Cissé yónni Goumba Gueye yónni Omar Sène dem ñu accueillir jëlee ko gàppaax indi ko Nioro dalal ko ci leen ko jox turu Salmaxa Diop man nag ñoom nekk ak ñoom ñu xare bu rëy boo xam ne yaakaar naa ne mooy victoire bi gën a neex ci julli Sénégal yi. xam naa ne rek Ndiogou Pathé ko jur ak Joxu Jéy xam naa it de kilifa yu bari ci Sénégal dajale na leen woo leen ci lislaam bi ànd ak ñoom xeex ak tubaab bi comme du ma historien man lu ma ci xam bariwul
waaye sama maama ba mbokkam ñëpp la kër diine yi fi ne yëpp suñuy mbokk lañ ñun dëgg la jël ne ñu ngi ci taraxi tijaan bi waaye ñu ci bari ñu ngi am na ci ñu nekk ci murid yi te suñ diggante ñoom it ñoo bokk mooy wane sant bi sax benn la waaye suñu waajur dañ sëy ci seen biir ñoom it ñu sëy ci suñu biir kon famille bi dara mënu ko teqal. waaw mbokk yi tey nag ci club xam sa bopp ñu ci gërëm bu baax Ali Mané mi nga xam ni mooy maire Paoskoto te moo nu yóbbu woon aussi dimbali ñu ba ñu mën a def émission bi dem ci site yi ak la fa xewoon dégtal leen ko di gërëm aussi Mamadou Moustapha Ba di directeur des finances dëkk ca dëkk ba ay bokkam wax nu ci moom lu rafet ndax wax dëgg yàlla nit su manee dara da koy bokk d'abord ak i bokkam bala mu ko bokk ak i jàmbur di gërëm aussi Mamad Ba di directeur u APROSI moom it dëkk ca dëkk ba te ñu fay def lu baax parce que man wax dëgg yàlla képp ku ma dem ci say bokk ñu wax ci yow lu rafet bu ma sañoon wax ko ba Sénégal yëpp dégg ko bu ko defee nun ñëpp képp ku man dara rek nga dimbali say bokk ki leen doon présenté émission bi nag di seen xarit El Hadji Tall Ngol Ngol ñu di leen jox daje incha allah beneen yoon ci beneen jàmbaar ci réew mi jërë ngeen jëf